salaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam wa rahmatulah. Modou. waaw. Cissé. jaam rek. na ngeen def. sant yàlla bu baax. naka suba gi mbaa yéen a si jàmm. waaw. alhamdulilah. allo. maa lay dégg de. ma ne na ngeen def naka suba gi. waaye loolu wax nañ ko bare kay man néew ma dafa waxee ngelaw yi de nga xool li may wax. waaye déedéet du kees a wax ngelaw de. yaa ngi nokkat de nga dem da ko reprendre naka suba gi lan mooy loolu. waaw ma ne yaa ngi nokkat de. yow mën na maa dimbale yaa ngi nokkat yow gannaaw yow da nga bëgg koo wata dee wala koo jaale nga bëgg nit bu nokkatu lan lay def. waaye boo déggee ma wax loolu xam nga nit ki man nooy ak nokkat nekkul benn. yow waxuma fan la laa nooy xajee boo ko ba nga naan man laaj naa nooy ak nokkat. waxuma la nooy de nokkat laa la nokkat boo ko déggee mooy ku nekk ci dara. dimbali ma waaye yow. démb Modou affaire bi wala ku dama ne yegg ba damay laajte rek ma ne li ma taxaw woote. wala bi dañuy wax ne ñaan bu nangoo sonal borom. fan yii de nit ñi dañoo ñaan ndox. allo maa lay dégg waxal li ngay wax rek. waaw dama dégg mag ñi doon wax ne ñaan bu nangoo sonal boromam fan yii dama dégg ñu bëri doon ñaan ndox ñaan taw. léegi ma gis ne foo woote léegi ñu ne taw na foo woote mu ngi taw ni ngeen ko dundee yéen. yow looy laajte ci taw bi naan ñaan bu nangoo sonal borom. yow mi taxaw fi ne dem nañ wax jey ni. déet Modou naan ma ñaan bu nangoo sonal borom. déet Modou xam nga ne yow Modou ma ne benn yow waa déglu rek déglu ma wax la dañuy waxtaan Modou adduna wër nga këpp nga may joxañ baaraam boo xam ne newu ci man déglu rek dafa am yoo xam ne mën naa ñàkk naan àdduna waral këpp buñ la xamoon du joxoñ baaraam sax fañ lay rey. waa déet damay laajte damay dégg mag ñi wax ne ñaan bu nangoo sonal boromam damay woote fu ma woote Saloum ñu ne mu ngi taw ma lay laaj na la kan moo ñaan ba naan ñaan du sonal borom kan moo ñaan. déedéet xam nga fan yii taw ñu bëri dañoo ñaan taw nawet taw nga di dugale sa làmmiñ ci nawet bi naan mu ngi taw ak ñaan mu nangoo sonal boromam bu ñëwoo wax nga la yoo xam ne bii tege ko fenn. jërëjëf Modou nawet bi moom ren yaakaar naa duñ ci mën a waxtaan man yow ana affaire bi yegg si na. affaire ban. allo. ban affaire laa affaire ban. jiw yi. jiwu lan la. jiwu lan la. waaw dama déggee si démb réew mi Baye Younus Diagne duggoon doon wax ne dafa am jiwum dese gars yi doon wax ne ñu ne nañ la si yónnee ma lay laaj ndax yegg na am de. waaw xàggali ko rek boo ko xàggalee ma këmmal la ko man boo ko xàggalee rek saal yaa ngi tege kay man daal lu doon neex moom fi ne nii nawet bi du ma la ko ci wax. démb ma la waxi nawet de du kee sax waxi nawet damay laaj dama ne ana jiw yi yegg na laaj ana jiw yi yegg man jiw yi de sédd ko seen dëkk wala nga séddale ko seen néeg bàyyi ba mu jeex. ba tey déggoo li ma la waxale kii dafa dégg si démb réew mi gars yi di wax ne Baye Younus Diagne nee dafa dégg ak jiw. déggoo li ma la ko tudd ko te dee. loolu de moom xanaa ku dégg wala duñ ko tudd ko te damay laaj ndax jiw yegg na wala yegg na ma waaw wala déedéet. ma ne tudd ko te dee. man de Modou sa nawet ren bi gaaw na de man de xam nga ku ma wax ne mu ngi bay gerte nawet bi gaaw na de. nawet mos a tolloo. yow yaa am sa laaj la ñuy wax aywa bonu faj yi rek waaye nawet mos a tolloo. waaw déet waxuma la toll dama nawet bi gaaw na laa wax xañ seen jiw yi da nga gis ñoo xam ne ñii ngi ji ñii ngay def leneen mais yow sax moo nag fu ñu ne ñàkk a jàmm ci baykat yi toujours loolu nga ne def fekk làmmiñ yi ak sa bët bi ci baykat yi waaye Modou man baykat laa di xam nga tey dafa boo dee soo waxee day mel ni man dag maa si sama yi def baykat benn baykat yàqkat nga sa du la baykat man waxuma dama ne Modou sa nawet bi da ren gaaw na kañ la nawet bi commencé kañ ngeen a wàllu gerte ñii dafay gerte kañ lañ ko jiwoon matul weer le 19 juin le 19 juillet tey nga ne taxaw nga da ngay laajte baykat dana laaj loolu. moo damay laajte rek laajte aayoon de. nga ngay laajte laajte wu tous. yéen fan ngeen toll seen nawet bi yéen. waaw mooy si digg ndaane gi. baax na ñu xam di jàmm. salaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam wa rahmatulah.